damay lire entre les lignes dama doon laaj mais la moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan may liggéeykatub rasulullahi ndax yonente bi amul beneen liggéeykat après ma gis ne si yonente bi am na ñeneen ñu koy liggéeyal te Sëñ Tuubaa xam na loolu moo tax léeg-léeg mu utiliser moo xuddaam le pluriel comme ni mu ko defee ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal ghamma mahallaahu an alqa adan xalqahu amma maadiya bil baaqi allazi xidmati ramma min annaari wa sheytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu l asma mooy bokk naa ci kuréelu ñiy liggéeyal rasulullahi. So why he named himself the servant? may wër di wër ba gis ne ci minanul baaxil xadim pa bu Serigne Bachiru bosam moom fi mujizaati raaxil maxdum mu wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada koo xam ne yaakaar nga ni bés man ngaa bégloo rasulullahi ci liggéey bu mel ni sama liggéey nim ko bégloowee nafaytu zannahu sa yaakaar tas na bi anniya parce que man alxadim may liggéeykat bi nga xam ni bi ma wana an mislihi kullu xadim defal naa ko loo xam ne nee na ma kuddul man lottu na ci moo tax mu jàkkaaroog rasulullahi ci mawaahibu naan kaan antal karimu anal xadimu. Antal karimu is different from anta karimun. Anta karimun mooy dangaa baax, that means keneen tam mën naa baax, mais antal karimu mooy yaay ku baax ki. Ana xadimun mooy am a servant. Anal xadimu nag mooy am the servant. Antal karimu anal xadimu dëhran udimu fi kathanai anal xadimu dëhran antal karimu anal khadimu dahran udimu fi katanai. I'm the servant.